jàppoon te comme nit ñi dañ ñoo xam ci internet bi bu dara xewee ñu wax si xaaral ñu ñëw wax si suñu grain de sel. On tapote s'il vous plaît la famille. Connected. Ok. yaakaar naa ne bu ma juumul nag kii doomu Fatou Lawbe bi la bu ma juumul def na weer ci ginnaaw am na ñu ma contacté woon ni ma doomu Fatou Lawbe da leen amel seen nattu seen xaalis oh là là xaaral ma def non déranger pour yéen ñi di ma bind s'il vous plaît ma concentré wu tuuti fii jërë ngeen jëf yéen ñëpp ok am na weer ci ginnaaw am na ay nit yu ma contacté woon WhatsApp daa di ma ni doomu Fatou Lawbe danoo bokkoon ak ñoom natt gaay di natt mais mujj bi doomu Fatou Lawbe bi teggilu leen ba mbir mi dem na toll ci ay millions bon jamono yu fekk ma jàpp nekk samay combat taluma ko mais si diggante bi dégg naa ñu ne police wala gendarmerie teg na loxo doomu Fatou Lawbe bi ma yàgg leen di wax nag lu ray mag ba mu dee bu dekkee da ko war a baax mooy affaire da natt yi dafa yàgg andi problème Sénégal kon est-ce que yéen ñii jigéen rawatina yéen ñi nekk bitim réew est-ce que du ngeen bàyyi natt yi ngeen di bokk pour mën a noppal seen bopp noppal doomu aadama yi noppal ñu ñun ñii di si wax parce que du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon ngeen am ay problème mu natt te natt yi gisuma lu ngeen di si gagné donc est-ce que baaxut ngeen bàyyi natt yi noppalu def ni sama classe gi bañ a bokk benn natt musuma bokk natt ci kaw suuf te maa ngi nii di dund donc man lu ma si gënoon xaw a doy waar dafa gis benn vidéo bu ma gis bi ñu jàppee doomu Fatou Lawbe bi dama gis am ko si def vidéo mooy sunu jigéen di Mami Cobra lii la si wax man bëri naa doomu Mama Fatou Lawbe man xooluma doomu Mama Fatou Lawbe def man lu baax li Fatou Lawbe def Sénégal man loolu laa xool man Mami Cobra ñu ñëpp kañ la woo Assane Mbaye woo képp kuy lire Touba et ñoom Youssou Ndour ñëpp ñëw seen afos 85 millions bu dara ci Sénégal ndax fan yee passé li ñu ci ëpp na 85 millions lu dara ci Sénégal yi moo taxaw lu leen ko jàppale xam ne Mami Cobra pare naa la jàppale Mama Fatou Lawbe man pare naa la ko Mama Fatou Lawbe man xooluma doomu Mama Fatou Lawbe def man lu baax li Fatou Lawbe def Sénégal man loolu laa xool wala li may sëgg lay ngeen koy xam boo leen demee ca dina Amérique ngeen xam ne am na moom taas ngeen xam ne am na lu dara bëri alxuraanu karim
dañ leen génn jàppale te bañ a xool ko doomam bañ a xool li doomam def nañ leen xool Fatou Laobé ak Makham te dafa sew te la ma dugg ci moom bu ñu xool la mu def bu ñu xool la mu def ndax fii koo xool la mu def ko dimbali ndax ñun ñëpp ay star lañ bu ñu deful ci xaalis mën nañoo def ci wax bu ñu deful wax mën nañoo def ci jëf nit mooy juum waaye doomam bi moom su génnee moom dina xam ne dina yàlla yar na ko te dóoru ko te saagaw ko te waxu ko dara loo xam ne rek day jóge ci yàlla ñëw ci moom loolu jëf ji mu ko wax gënu jëf ji bon vidéo bi leerul mais Mamy Cobra dafa juum sunu jigéen la sunu jarbaat la sunu raq la sunu lépp la mais communication bi waru ko woon parce que moom mu ngi yor magasin te ñaanul yàlla ëllëg ay agresseur ñëw dajji magasin ba sàcc xaalis ba après nit taxaw ne dañ koy ñaan njekk wala dañuy cotiser agresseur yooyu pour ñu bàyyi leen gis nga yoon moom ko ko wàcc rek na yoon def liggéeyam Mamy Cobra dafa juum te xam naa ne bu tëddee dina ne dafa juum damaa baax wala pour nit ñi ne kii moo baax waru la yóbbee yenn yi am na yoo xamante ni doo si dugg kii jigéen la magum jëmm la ay moromu jigéenam ñoo doon jël seen xaalis di ko jox mu ne leen di ngeen teggi tuur di ngeen teggi natt di ngeen teggi mu jël xaalis bi mu daal di koy warax mu daal di koy lekk wala moo xam fu mu ko dugal li war rek mooy mu jël xaalisu jàmbur yi mu fay donc bu fayul ba yoon def liggéeyam na seen waa kër jaay seeni kër wala seeni oto ñu fay ñële seeni xaalis mais benn sénégalais bu mu jaay naa féq di woo sénégalais naan kaay leen ngeen cotiser kii pour ñu mën ko fay naan 85 millions du dara 85 millions su dëkk bu taxaw bi 85 millions ngeen ne du dara pël du lii lañ lay xaar bu doon da nga toog benn jour ne képp kuy jigéen képp kuy commerçant maa ngi lay woo dama bëggoon ketal ñi nekk si hôpitaux yi feebar mënut a faju nga dajale benn 1 million 2 millions sax nga dem hôpital Abass Ndao wala hôpital Fann wala fu mënti doon nga dimbali ko nit ñi loolu lu am solo la mais bul fekk benn xale bu jigéen ponkal mugum jëmm toll ni moom ay nit nekk si diaspora bi liggéey seen xaalis si nees bi si coono bi si métit bi jël seen xaalis jox ko mu war leen ko dencal heure teggi bu jotee mu teggil leen mu jël xaalis boobu dugal ko si yeneen problème mu am problème ngeen bëgg taxaw naan bu nu xool li mu def ankay dinañ xool li mu def dafa ñaaw li mu def dafa ñaaw xam nga kan lañ dul xool li ñu def nit ñëw dénk la xaalis ne am teel ma xaalis bi yàlla def magasin bi nga ko teel mu lakk yow amoo problème wala yàlla def nga accidenté xaalis ba réer amul problème waaye ay magum jëmm jox la seen xaalis ngay wàññi xaalis bi ba mu mot nga dem dugal ko si yeneen détail ba nga andil sa bopp problème après ngeen ne nit ñi bu ñu xool lu mu def dinañ xool lu mu def de dina ma dégg ci biir wax it Mamy Cobra daal di ne li Fatou Laobé defal sénégalais yi man de Fatou Laobé gisuma lu mu defal sénégalais bu dee dafa defal sénégalais yi dafa wëy te bu wëyee ñu fay ko ci këram la koy def defarlu ko sénégalais yi musuma gis Fatou Laobé dem hôpital Dantec wala principal yëkkati 20 000 maye foofu kon gisuma lu Fatou Laobé defal sénégalais yi gisuma Fatou Laobé dem taxaw Sorano ne damay def concert gratuit seen yaay nañ ñëw seen papa yi nañ ñëw kon Fatou Laobé lu muy def business boppam lay def boppam la koy defaral defarlu ko sénégalais yi il faut ngeen di éviter suba di jaawale kuy defaral sénégalais ak kuy defaral boppam ba gis naa Fatou Laobé si boppam génn def vidéo daa di ne bëggul ko ketal loolu rek mooy mu ngi lay rusloo mu ngi lay wàññi mu ngi lay tuutil mu ngi lay doy dal kon nag yaa waroon yem sa place toppatoo say jaxatu yeeg sa pomme de terre yi ngay jaayi comme yow businessman nga lijjanti sa bopp ku sàcc moom wala ku triande kenn warul wax naan kaay leen ngeen cotiser ko kañoon boobu moom naroon nga si wéet moom même bu Fatou Laobé waxul loon lii teg ko ci suuf Mamy Cobra ak loo mënte bëri ay nit Sénégal am ay soppe Sénégal kañoon boobu boo ko lancé woon wut 85 millions boo si amee 50 000 jàmbaar parce que ñi ko gën a yellool ñu ngi sunu Sénégal gii ay xale ñu ngi Albert Royer seen yaay yi amuñu luñ leen jëndalee ko suba am nay malaat yi nekk ci hôpitaux yi bëgg a def dialyse amuñu 100 000 francs yu ñu jëndee dialyse am na ñoo xam ne seen doom yi ngi bëgg a def opération amuñu 50 000 buñ leen jëndalee pour yóbbu leen ñu def rajo ainsi de suite
ba tay jii rek man am na ko ma gisoon yónnee na mu WhatsApp mais nee naa ko après ani mu sax kii gis naa ay message am démb la mu woo mais gis naa message am message yee bëri yi may jot WhatsApp